wala bu wax nga dëgg semaine bii laa mas a gis gars yi noppalu ci affaire Adji Sarr Sonko lépp ñu ngi occupé wu ci affaire Mame Mbaye Niang pour rek affaire boobu rek tax ñu bëgg koo xañ ci bokk ay élection wallahi lazim ñii respecté wuñ sénégalais yi de sénégalais yi ñoo choisir Ousmane Sonko pour mu nekk seen candidat wala sénégalais yooyu amatuñ droit ci choisir ki leen war a jiite. procès bi jarul possibilité invalider candidature candidat bu mu mënti nekk. waaw booba lii ma la dégg nga koy wax wuute nag li ma dégg foofu ma laat moom di ko buñ ko alamaan noonu 200 000 sax loolu day yàq candidature am nañ penalty ki doon wax ci Adji Sarr léegi am na penalty bu mu mën a dugal waxi tappale yoo xam ne man ak Fou Malade ni mu taxawee woon ci combat Ablaye Wade man daal léegi damaa jaaxle man ku dëggu kan laay wër kan laay seet moo ma jaaxal. parce que loolu aussi il faut pas ñu sous-estimer ko parce que il faut ñu xam lan lay jur est-ce que tey jii nii procès bi jar na ñu invalider candidature Ousmane Sonko. réew Sénégal ci boppam wax dëgg yàlla moo nekk réew moo xam ne léegi kenn xamul lu mu doon affaire yi jaxasoo nit ñi ñemeetuñoo wax dëgg Macky Sall mel na amul ku koy wax dëgg ci réew mi muy def lu ko neex rek jàpp opposant yi di tëj jàpp ñu ute ak moom xalaat di tëj nekk fi lim fi war a nekk ba pare mel na ku ñu bëgg a tànnal li may xeeñ mooy ku ñu bëgg a tànnal ku ñu war a jiite ak ku ñu war a jiite parce que lan moo war a tax Ousmane Sonko Sénégalais yi bëgg ko Sénégalais yi ñun ñoo moom réew mi di du Macky Sall moo ko moom du ay soxnaam ñoo ko moom ñun Sénégalais yi ñoo ko moom léegi lan moo tax moom ñu dénk ko ba doyal ci moom bëgg a dénk keneen mu ne du ngeen dénk keneen loolu du yëfu gor loolu ci boppam moo nekkul yëfu gor su fekkee ne ay nit dañoo yëkkati jox la dem ba mu yàgg ñu ne la jox ñu liñ la dénkoon dañ ko bëgg a dénkaat keneen lii yëfi gor mooy nga joxaat leen waaye naa leen xaar leen ma wutal leen keneen ku leen ko dencal xaar leen ma wutal leen keneen ku leen ko yoral xaaral kii moom wër ta bokk te doxalin yi ñu fiy gis loolu lay xeeñ